La ilaha illallah, la ilaha illallah, batub la ilaha illallah, falakur yalla yarawe. Langsari al muhajiri, bolen sahabatu rasul, langsari kum ci man ci don, tay soxla na kuy dem yaman. Omara ñëkk jog bur di wër ñu naan ko ya khairul basar amna ka khala ya omar jëkkil ne toki dem yaman usmana jog ibnul afan ta tax ñu jot ci alquran ndol makanan ibnul afan jëkkil ne toki dem yaman Abba Bakar Madib Goram Mo jog taxaw yonen sangim Ngir ker sagak lam dib goram Mbay xamni mom du dem yaman Fekkon na mbay mo ñëk gëm Jëbël ko dom ja dib goram Joxon ko mbolem la mumum Topp ko pir ya bu ko won Yonent ba don andandam bay amna jurom fukki mam yu maslato yalla badem wiji borom ba len bindon ali burak sil khafar ni bu bakar ga don delu ñar ba mi unay ni tay maham ye fer ya pañ sidi yaman Ali yonan ya ni rasul man fu ma khajo non itul may gende may saje budol ndax man nga tamo fi yaman jol makana man yursini way ni sini wajarini abo useni asini manisila kala yaman dal makana ko man yursini way ni sini wajarini abo useni asini manisila kala yaman muase joki nu jabal dal makana nu jabal amal ni dem gi yow la ñeul yaayi ni mani waya man masna ko doli malenen te bul ma ten jali lenen lo xamni ding ko wax kenen te fek ma nga faya man mu nan ko bole ke besur bul denc bul weti bul tur Begam danga lek besur Wutel ku kifa waya man Bul lek muas bayi ku kif Bul desalit yo ni ku kif Te fek sayde kale khif Aram na wako waya man Bul lek muas nyam bule wul Bul nanit was nan bule wul Bul chango changa ilule wul Kondanga raufa waya man Hamoni mwaz yao mal khiyam Bur yalla lim lay jake laj Dundum binde flay jake don Liyo pulo ko faya man Ule ule do mana wey Ko andali tu mana wey Keronga gis ku joy ni woy Balacha pirang goya woy